Дольфама, я хайлу лете, де хачуси. Лембел Сенегали, я уэнелеру, дине. Нюнги джаджа фал мам ас, леге ям рафет на фи, леге ям чири уми куи, синьям бах, синьям лунгеко. Чири уманги кайдем фо, тахау джакка янгирир, куфаптай салам мень бой, вахунг бах, вахал коко. Нюнги джаджа фал мам ас, Легеям рафет на ви, легеям чири уми куи, синьям бах, синьям лунгоко. Тире уманги кайдем фо, тахау джакка янгирир, куфаптай салам мень бой, вахунг бах, вахал коко. Демал дар, демал джал джуб, бакау лак демал подор, имам бофо во лабай калай вах легеингако. Те ас Ал-Кур'ан ньярел, бамуй лал суннас расул, ла тек ай дегом, джеф ли му джеф ас джаме фуко. Легей ял сунна тах, мауда хай ва расули лай, те нан ко дана декал се черфи сахал нгеко. Холал Ал-Хаджи Абдул Амид кан, мамо некалон сидил Хаджи Малик чакау лах, туба бани вах болокар, خاتل كفوف نان كبول فوزيفاتي بول في نودتي الحاج عبد الحميد كان كيتي كاولا جيم تيواون بامو ييغي تي كيرغا ني نيكو سيد الحاج مالك كا تي غارغا مو ديم فك كوفا بامو ييغي نان كو توباب با ني واخ بولوكار موم مو ماي تري نودو موم مو ماي تري وظيفه تي كولاي تري ñaar yoyu bu yagge dana la téré julli sidil haji malik sine ko kay nañ dugg ci bir bureau chef de gare ma telek se sayyiduna muhammad xolal li boko jeffe buñ ko fa jëlewul fi yak ñetti fan ma dello cheikh sama kurus sidil haji malik dal di jël khalima def ci daagi ben bi ci kayit bi ne ala ya rasulallah ya afdalal wara li moy wonene mag ñi defuñ won len ci seeni ndodd lu moy sayyiduna muhammad dal ahlana wa ahla khurbati ay way ki ku roy tankam wa ahla tibaqi sunnatin fi taraumi na'udu alayya bin nawajizi mislama bi qala fi sa inna ratul hasimi sayyidil haji malik def juromi bayit yoyu jox ko serigne abdul amir kan ne ko demal bo wazifate jangoko fi ak ñett fañ buñ fa jëlewul bolokar ma delo serigne cheikh kurusam mu ñew ndaysan tambali ko diko def ñetti fan jot ñu jëlé fa bolokar serigne abdul amir kan motax serigne aline gueye ba seydil haji malik dodo mu ne i way goor gu melni fan lañ koy amatiji goor gu melni senegal ñakko ay way du donul won tek nit di dess ci suuf ala yawmuhu yawm sulas bi zuri wa qad ba khar shams nahwa tabarrud xolal ndaysan serigne aline gueye ne ala yawmuhu ay bes bobé ala yawmuhu muho ay bes bobé yow musulasa bizuri wa qad ba khar shamsi nahwa tabarrud serigne aline gueyne seydil haji malik gennna talata gennna adina talata xolal serigne aline gueye dug ci bir tiwawon nan ka len ma wax len ki dem al haji malik man haji malik nadiru salik yow ma nidai serigne aline gueyne yow musulasa bizuri besum talata gogu serigne aline gueyne ma dugg ci bir tiwawon ma nga tasek wolof yak tuklor yak nar yak gi ñepp ngay joy xolal ndaysan serigne aline gueyne tiwawon dafa bari nit fess nit ñuy rod di soti ci nday ba nday fess ñuy rod di soti ci barigo yi ba barigo yi fess ñuy rod di ci ten yi di soti ci ten yi ba ten yi fa fess ndax nit ñu bari yawm sulasa bizurihi wa qad ba khaqaru shams nahwa tabarrudi serigne aline gueyne xolal ndaysan fi may joye lolu xolal sama xel dem ci lam ma di yon xolal mu ne serigne aline gueye ne xolal bama joye seydil haji malik bu fogg ne man ma ci nek sama xel dem ci wax jam mo waxon ci donom gi muy serigne abubakar seydil abubakar si moy donoy seydil haji malik mu ne ma xolal abubakar
moy danay yonentibi sallallahu alayhi wa sallam waye serigne abou bakkar mi bu seydil haji malik mom moy danay seydil haji malik kon san wa demom mo delu ci fanajlim nu usman siriru hakirun atiq ibn usman bahayda muhammadin fa kunta ababakr wa qad qana ba'du imaman xolal ndeysan serigne aline gey ñew ndeysan xolal ñuy sang mawda mu ne ndeysan ki ngeen bëgg tour ñetti ñak yi mo gëna fess geej ndax geej passé wul toyal tefesam gi te seydil haji malik li ci deñam bi bawna ba jël océan atlantique toyal amérique bawna ba jël méditerranée toyal europe bawna ba jël mer rouge toyal arabie bo démé bu chine fekk fa ay talibé seydil haji malik ñu dëgg lool ci tariqa cheikh fa ya hajaban min ahsani durri huztaw dari khabil mansour min yafi muhammidi tukhaybu ghana fakhfina tufajawun ay koko gasal tarasa defan fi yatim zabar jadi serigne aline gay bani surabe seydil haji malik bon nit ñi jog ndeysaan xolal ndeysaan mune ma dem dem samay tank jaxoso mané bamelu bayu al haji malik mansour si malik lan ngay wax aduna bi tay fayajaban min ahsani durri huztaw dari khabil mansour mikhyaf mukhmili tukhaybu khanna wakhfidat fajawun tarasaraf fi yatim zabar jadi moy suleyman amrim ki dem tay moy musayyun bin najatin moy khalilun yudin sulliyun li muhammadin mune ndeysan fan lay jele te serigne bo xamanteni do ko jox tere bu mudul bum la dul jangal fan lay jox ser fan lay jele te serigne bo xamanteni dula delo tere faya hajaban min ahsani durri husdaw dariha abin mansour mikhyaf mukhmidi tukhaybu khanna wakhfina tufajjun tarasalafan fi yatim zabar jadi wa man li bi ikhraj al haqa'iq nasi'an wa man li bi tadras al kitab wa musnidi wa man li bi adabin wa darbin muhattabi wa man li bi najmin fi nujum wa muhsilin usulan kharuran si sayyidi abubakar si mom mo don sayyidi al haji malik ci tariqa bi motax mu dan wax ne dine ji ak tariqa ak keur sayyidi al haji malik ku ci dut baram man baba keur si ma dut ci yow baram xolal ndeysan motax banim fi joge ken sañul won def nek sudul nonu ci tariqa bi ken sañul won nak def nak sudul nonu ci diine ji motax sayyidi abubakar yalla nuko yalla fayal ci barke sayyiduna muhammad rasulillah sayyidi abubakar dan sedelen lolo